Jabari ak yama gëna xam dafa over tay num meloon tay bo wonono ak legi mom dafa over different sax tay mom yépp am meti bilay ñu ngi jaay nak ñu ngi gor gor lélé tam ñu am ay problème ndax lélé police duñ ñu may jamm dañ ñi dakk te ñun satti ñu fennu ñu defu ñu lu bon dañu ñëw fi rek pour dance suñu doolé pour jappalé suñu borom kër yi ñu ngi ñaan ya tam ñu wañul ni sou kër bi ak méw bi yépp sér fiñ toll ni yépp sér wor na yalla ku wax ak ku waxul lépp sér sutura la nuy démé lepp sérna nañ ñu wañul ku ne xamna né liggéey dafa metti da yaakar na né ñun ñepp ben lañ ay sénégalais lañ mais gambien té suñu xarit lañ mo tax ñu joggé fa la ñëw ba fi marché bi nak non la démé ñun ay doomu sénégal lañ judo fa lañ yaro wayé né nañ kenn ku ci nek fu sa wërsek nek fa ngay dem du fa yahanto xeyna yalla mo dogal nak suñu wërsek nek gambia ñu joggé sénégal ñëw fi du fi yahanto du ut lu ñoo xamne dañ koy am diko yobul sénégal a police tamit ñom ñinga def seen liggéey waaw police ñinga def seen liggéey ngir hôpital ngir misal fi moté ak yoy lo moto ñu ngi nekk tamit di ñi ay waaye tamit ñun ay xalé la ñu ngi fass jom ñu ngi fassé né dal suñ doolé gis lo ku nekk ak la nga nekk di téé di dan sa doolé a police tamit ñom tamit ak ku nekk ak sa liggéey rek ñom tamit loolu moy seen liggéey ñu ngi nekk di da ñom tamit FID sa ñu taxaw dal liggéey a marte bi sant yalla rek a marte mom bané marte la wax di jeex ndax marté mom ba fa xasse nek manam amutu ben ciona ben amutu ben naflay ba fam ciona rek la ba karam ngay ñibbi waye wax de yalla rawti na jamono koor gi mom marté bi neexut wa met na trop xagna bu demé ba 20 jours wa 20 jours jall wala ay 10 jours jall man na mu tane mais tan yi marté bi neexul met na trop waye nak sant yalla be adul la baake baake mom so mel mel sen sun karola ana mel ngi na sun karofon ma fa alhamdulillahi rabbil alamin ala samboka ñëmbi ko wa fon dal ya watal ha wo mo lañ jëlé fon dal ya baata ya be vers le prize bare mbuso bako bu ko di mo nat he is very cheap small boy he is very cheap but don't give back is your problem okay thank you so much you welcome my brother sister wow suma gay ma ñoo di len di wax ne gis ngeen luma sante gis ngeen tay fuma geen suma robu baxna xol len ma rek xol len tay luma sante suma roba lan la suma roba nice na ak makeup bi yep waaw deena woné Balangar Creation ñoo ci jaar ku bu ko xam Balangar Creation fu nekk da ngeen di xaar ma jox leen number bi Balangar Creation mu ngi